marwa wedi maka jamra ruti ma madina jula yanade muhammadu rasulullah Mario Modigira Mario Mabajala Mario Mawaitela mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com niñ ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof ci niki gaaw bu jot tey tiin mbokk yi ñu ngi ci am mbégte baax wéyandi ci ànd ceeg yéen gannaaw ba ñu rek daal di ziyaare baal ak ñëpp waaye jaale mboolem ñi nga xam ne ñoo génn àdduna rawatina ki nga xam ne kii moo fi génn barki Dembo Ndiaye di rek Al Amin Serigne Abdou Aziz Al Amin nekkoon xalif général des Tidiane waaye tamit nag ci Jolof gi nga xam ne daanaka réew mi yëpp ñoo ko ñàkk waaye rawatina ñun waa Jolof di génn ak àdduna monsieur le ministre Djibo Leyti Ka nekkoon secrétaire général bu IRD moom Djibo Leyti Ka sax mbokk yi dañu daal di fas yéene waxtaan ndax xam ngeen ne gaaw bi ñu génn waxtaan nañ ci ak xaali ñang waaye ci wàllu jëm ci wàllu politique bi la tey nag dañu bëgg a gën a waxtaanee lu jëm ci wàllu jaar-jaar moom Djibo Leyti Ka nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy sagoo ñu ngi koy saf warat nañu jolof yi tey ji la ñu bëgg a xam ne moom lu bëri ci moom loolu nag tax na ba ci waxtaan wi tey ñu ànd ceeg Birame Doula Ka moom nag tëgg ka lañ ko gën a xamee moom doom la ci Djibo Leyti Ka ndax seen i baay ñoo bokk ñu fas yéene waxtaan ak moom kon tëgg ka wala Birame Doula Ka ñu ngi lay nuyu di am mbégte ba dalal la. waaw merci Dame maa ngi lay nuyu di la sant kontaan tamit ni nga ñëwee fii pour jël jaar-jaar Djibo Ka man ci doom laa ci moom wante li ma fekke xam naa ko li ma fekk wut tamit aussi xam naa ko parce que ay magam ñoo fi ne magam mooy sama papa loolu moo tax mun naa la ci waxal jaar-jaar Djibo dama fekk ak li ma fekke wut. mu ngeen bokkee par exemple seen baay. moom Sankuleeri Buri ak Gédal Buri ñoo bokk der bay Sankuleeri Buri moo jur Djibo Ka Gédal Buri moo jur sama papa. d'accord tey jii xam nga ne kon tëgg ka danañ waxtaanee lu bëri ci li nga xam ne mooy Djibo Ka waaye lu jëm ci wàllu mbokk gi jaar-jaaram fa mu doole li nga xam ne mooy njàngam ba tey fi mu jaar nekk ministre yu bëree bëri ba tey yàlla moom ko loolu nag dina tax danañ waxtaanee li nga xam ne mooy wis li nga xam ne fa la waajuram wu jigéen fekk baax waaye tamit danañ waxtaanee fi nga xam ne mooy maaro carñi fi nga xam ne fa la waajuram wu góor fekk baax alors tey jii bu ñu bëggoon a xam wax nga ko léegi waajuram wu góor waajuram wu jigéen tur nag pël nag léeg-léeg day bëri tur Djibo Ka rek lañ ci jàpp ndax am na yeneen tur. waaw xam nga Djibo Ka am na yeneen tur parce que yaayam Amadou la ko doon wax Amadou aussi Amadou mooy Samba Yang parce que Amadou bi mooy Samba Yang loolu moo taxoon ñu ci bëri ay moroomam Samba Yang lañ ko doon wax parce que yaayam Amadou la ko doon wax mais bayam moo ko tuddee Djibo Ka. alors Djibo Leyti Ka Wouroubé Bakkarnaaje Bisnaabe wala. Djibo Ka njëngel la doo bi njëngel la bayam njëngel la aussi yaayam njëngel. lan mooy firndeelu ci cosaan wala lan mooy njëngel. waaw xam nga ku ci ne rek njëngel ak Bisnaabe ak yooyu yëpp Bakkarnaabe yëpp ñëpp ay pul lañ mais ku ci nekk boo gisee ñu ngi koy dégg rek déggoo yaa ngi wax ne man mboy naan laa dëkk boo déggee yooyu yëpp ci affaire mbir yooyu rek la mais ñëpp benn lañ. seen cosaan ñoom carñi la wala dafa am feneen fu ñu béy ko ba ñëw carñi. non ñun suñu cosaan maara la ak carñi ay 5 kilomètres la foofu la ñu jóge 1970 la ñu jógee maara dem carñi parce que carñi dañ fu gasoon foofu benn sondage nit yi daje foofu loolu moo taxoon ñibbi maara. alors njàngam Djibo Leyti Ka teel naa door wala dafa moom rek ci njaboot gi moo ci gën a fës aw tur wala moom rek moo ciy jàng moom am njàng fan la ko dooree. waaw Djibo Ka mu ngi dooree njàngam fu ñuy wax Thiel mais Djibo Ka bi muy jàng fekkee ëpp na at yi ëpp na parce que bi muy jàng mu ngi am fukki at ak ñaar léegi dañ ko wàññi lal juróomi at loolu moo tax Djibo Ka mu ngi juddoo 1943 mais ci kayit li ñu déclaré 1948 mais 43 la juddoo mais bi muy dem di jàng dal jàng fekk mu nga am 12 ans léegi ñu ne ku am juróom-ñaari at
mooy commencé daal jàng léegi ñu wàññilal ko juróomi at yi. kon li nga xam ne wax nañ ko ne Djibo Ka bi muy génn àdduna juróom-benn fukki at ak juróom-ñeent la am 69 ans loolu la xëy na ci këyit la waaye dëgg-dëgg Djibo Ka mi ngi am juróom-ñaar fukki at ak ñeent di 74 ans. waaw loolu la Djibo Ka juróom-ñaari fukki at ak ñeent la am mais ci kayit yi juróom-benn fukk ak juróom-ñeent li ma la wax loolu moo tax mu nekk ko ci kayit dafa wàññi woon 5 ans bi muy jàng fekk 12 ans la am. waaw lan moo taxoon mu yéexoon a dugg école. waa xam nga taa yooyu nit yi sawruñ ci affaire école sax mu ngi mel na Djibo Ka moo dugal boppam sax ci école. moom ci boppam. waaw parce que fekkee chef de canton ki ñu doon wax Cheikh Boyd mu ngi Thiel foofu la ko fekki ji mais bi ñuy bind nag fekk mu ngi am 12 ans nijaayam Daouda Sow moo ko wàññi loon at yi mais Djibo Ka mu ngi mel ne kenn jàpp ko ci loxo yóbbu ko ci école moo yóbbu boppam ci école. njàng da koo feeñu wala dafa amoon comme nekk ci kër gi muy jàng ba mu bëgg a dem uti na day jëm jàng xëy na sàmm wala bay la mënoon a def. waaw xam nga li suma papa wax bu mu juddoo am juróom at juróom-benn at bu mu am fukki at ak ñaar kenn mësu mënu sàmmaloo sàmm moom boo ko defalee rek day bañ mais xanaa yàlla moo ko ci kii rek de yàlla tamit fesal na ko wër ki sam foofu la ne mais kenn jéemutoon parce que yooyu taa yooyu ku dem nga bind yaa ngi jàngu rek. da ngay dem ci ay sëriñ yaa ngi bindaloo pour nit ki bañ a jàng day ragaloon affaire tubaab mais Djibo moom yàlla rek moo ko ci xiir. booba tamit njàng ma fesoon na wala gone yu bëri ñu ngi doon jàng donc moom foofa wala. waaw dafa amoon ay ñi mu doon dooroon jàng mais ñi mu dooroon jàng boobu dañu bay woon mais Djibo moom dafa continué ñu dooroon jàng ak ñi ko daboon tuuti ñoo ci desoon ñoom fari silat yi ñoom mekka yi mais ñi mu dooroon ñoom Samba Aysat yi ñëpp dañu continué woon jàng. mais ñu ci bari ñu reculé woon seen pap yi bëgguñu jàng ñooñu moom dañu delluwaatoon Samba Aysata moom ak Djibo ñoo jàngal moom ñoom fari silat yi Samba Aysata dem na bu nekk sous-préfet waaw léegi ak am na à la retraite kon nag njàng boobu ak njàngatee bi bokkut parce que nit yi yu taa yooyu ñeemewuñu affaire nguur dañu foog ne boo jàngee rek loolu nguur bi di lay sànq loolu moo nekkoon seen affaire. kon Djibo Ka njaboot gi mu màggee kenn jàngu ci xëy na alxuraan lañ jàng waaye bu dee wàllum nasaraan tubaab jànguñ ko. non xam nga Djibo Ka yaayam ñetti doom la am yu góor amul sax bu jigéen bi nga xam ne moo bokk ak ndeyam ba ay doomu ndeyam rek la am mais ki taaw bi ñu ngi koy doon wax Moore Ka kooku gaañoon Djibo moo ci topp kooku tamit xam nga dem na léegi des Demba Ka ñett lañ rek Demba Ka man ak moom ñoo maas sama papa la wante man ak moom ñoo maas mais ñooñu kenn jàngu ci Djibo Ka rek moo ci jàngu. kon bi mu doole li nga xam ne mooy njàngam xëy na ñi taxoon ñu baax jamono joojale mooy dañ doon màng wala école ba mu baaxutoon. waa xam nga ñun dëkkuñu woon Thiel ñun Carngi lañ dëkk parce que jël sa doom yóbbu pour Thiel pour jàngi ji temps yooyu kenn amul jot boo amee doom bu amee juróom-ñaari at rek da nga ko jàngal sàmm mais doo ko jàngal affaire njàng école parce que sawruñ ci njàng école ak ni ma la doon waxee parce que affaire nguur boobu ak affaire nguur léegi moo xamuñu woon lan mooy njëriñ njàng parce que maara fi mu fekk baax taayoo ci moom rek moo ci jàng keneen jàngu ci. seen cosaan sàmm rek la woon. sàmm dong lañ doon ak mbéy. moom mu dugg ci ki nga xam ne kii wax nga ko léegi nijaayam xëy na ñoom docteur Daouda Sow jàppale ko ci. waaw docteur Daouda Sow moo ko ci jàppale bi mu ko jàppalee wàññi la ko atam léegi bi mu jàngee ba nekk étudiant ñëw fii tamit docteur Daouda Sow moo ci jàpp léegi yàlla demale ko mu nekk université léegi IPS moo nekkoon moo jiitoon parce que Daouda Sow moo ko jiitu woon bi mu bàyyee Djibo Ka moo ci jiitu woon moo doon président bi waaw. kon moom yéex naa dugg école waaye ba mu duggee daanaka redoublé wut dafa rek jàll yëpp. mosul redoublé parce que dafa amoon benn maître bi nga xam ne moo ko doon jàngal ñu ngi koy wax Siré léegi kooku ñetti at rek la jàngale ko mu sàccoo ko fi yóbbu ko Fóotu. jàngalekat boobu. waaw mu sàccoo ko fi yóbbu ko Fóotu mu yoroon benn R4 léegi bu ñu ko jëlee yóbbu ko Fóotu Djibo foofu la nawet bi mu nawetee foofu bu nawet wàcc école ubbiwaat après mu indiwaat ko. kon jàngalekat da koo bëggoon xam ne moom am na avenir bu am solo. waaw xam nga jàngalekat buy jàngal ay élèves day ràññale. Siré Cubb la doon tudd. kooku moo ko doon jàngal mais bi mu ko gisee xelam bi mu bugg ko parce que élève bu buggee jàng rek maître bi di ci sawar léegi nag bi mu ko yóbbu jaaru sax Carngi dafa wax ne man de boo ma sañoon danañ ànd Fóot Djibo bi nag nañ dem. li ñu dégg rek Djibo dem na ànd nag jàngalkat bi
yéen boobu lan ngeen taxoon sàcc ngeen ko jàppee woon wala bëggoon ngeen a jëli seen doom. non xam nga boobu nit yi xamuñ fan mooy fóot buñ déggee fóot diñu foofu comme makku la xamuñ ci daal mais xam nañ moom sàccuñ ko parce que dafa waxtaan moom mag la ku am ay 15 ans mais boo calculé mu ngi am ay 9 ans ci école bi waaye nag 15 ans comme xam nga kooku mag la xam nañ kenn du ko sàcc te jamono boobu ak jamono bi bokkut kenn du xalaat ne nit mu ngi sàcc nit. kon jàngalekat boobu gisoon na ci moom lu bëree bëri mu dem yóbbu ko Fuuta après mu indiwaat ko. waaw bi mu demee ànd ak moom daf ko gisoon ci moom xanaa moo gisoon ci moom xel ba nga xam ne bu xel bi baax na bëgg na jàng te aussi neex na xel après mu yóbbu ko mu ne il faut ñu ñëw nawet ñu dem Fuuta ma ànd ak yow ma jàngale la bu nawet bi wàcce bu école ubbee après ñu ñëwaat. mu jàng ba amee bac fi nga xam ne mooy Jolof la amee bac daanaka doog a ñëw université kon wala. waaw bi mu amee Linguère la amee bac mu doog a ñëw Jolof mu doog a ñëw Dakar. Dakar bi ñuy tiit ñëpp déggoon nañ ne yëngu-yëngu yi nga xam ne amoon na mu xam grève yi mu bokkoon ci boobu tiitoo leen woon ci moom. waaw xam nga Juba moom bi mu juddoo dafa am fit rek fitam rek moo ko yóbbu bi ñu amee grève bi mu jiitu aussi bi mu jiitee boobu la ko nijaay Daawda Sow won ko Senghor ñu capté ko mel na biñ ko capté boobu lañ ko def adjoint gouverneur bu Ndar 75 la dem foofu mais bi mu demee foofu adjoint gouverneur fukki weer ak benn la am foofu 76 la ñëwaat fii ñu def ko adjoint directeur du cabinet Léopold Sédar Senghor. Moustapha Niasse waaw mu toog ci Moustapha Niasse. waaw mu toog ci Moustapha Niasse mais 77 la nekk directeur du cabinet mu Senghor mu nekk ko ba mu nekk 81 la Senghor jox Abdou Diouf réew mi boobu lañ ko def ministère information de communication. kon ku teel a nguuru la ak ñaan la amoon ak may la amoon moom Djibo. wax yàlla moo ko def parce que Djibo bi muy dem Ndar mu ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñaar dañ ko def adjoint gouverneur ñaar fukki at ak juróom-ñeent mu nekk directeur du cabinet Senghor bi mu demee mu am fanweer ak ñeent mu nekk ministre. mu nekk ministre waaye loolu lépp mi ngi àndoon nag ki nga xam ne ki mooy nijaam docteur Daouda Sow xëy na ñoom Boucar Boy Ka ñoom ak mboolem ñi nga xam ni dañuy def politique ci Jolof. waaw fekk ñu ngi àndoon ak moom parce que lépp li nga xam ne li yàlla tudd rek day am wante nag lépp de ci Daouda Sow la suqee ko parce que grève bi mu tàngee moo ko ci génn li ma la waxee woon rek moo ko woon Senghor jàppoo ko léegi nag bi mu defee dem de 75 mu dem Ndar Senghor dafa dem Ndar mu fekk ko foofu bi mu ko fekkee aéroport nag mu ne ko yow dama lay delluwaat Dakar boobu la ko woote waat après mu ñëwaat fii mu nekk adjoint Moustapha Niasse benn at muy 77 après ñu def ko directeur du cabinet mu ànd ak moom boo 81 Senghor jox Abdou Diouf nguur bi dénk ko aussi Djibo Ka mu nekk damaa bëgg ma dénkal suma doom mooy Djibo Ka nga jàpp ko bu baax a baax parce que xam naa boroom xam-xam te am naa li ma ko bàyyee man foo nga jàpp ko boobu la ko Abdou Diouf def ministère information. alors kon tey jii Djibo Ka boo xamanteeg Senghor ba Senghor di ko jël di ko jox ci yeneen loxo docteur Daouda Sow la. waaw moom yàlla mais docteur Daouda Sow. nijaayam la moom docteur Daouda Sow. nijaayam moom ak yaayam ndey ñoo bokk ay doomu ndey lañ. voilà mu jógee ci jaareef sax daan na ko dugg ci parti socialiste bu baax a baax. waaw xam nga boobu parti unique rek moo am parce que socialiste rek moo fi nekkoon socialiste mais Djibo socialiste la parce que mu ngi mel ne bu nekkoon nàmp ci weenu socialiste la nàmp waaw nga xam ne Djibo moom ak parti lu ñu bari ak lu mu jël parti yëpp ci yaru socialiste la nekk ci dundin socialiste aussi la demee. alors mais gis nañ tamit ku bay xel li nga xam ne mooy Jolof la ndax wax nga léegi ministre de l'information def nañ ko def nañ ko ministre de l'éducation def nañ ko ministre de l'intérieur def nañ ko ay ministres yu bëri mais loolu lépp fàttewul Jolof. waaw xam nga Djibo bu ñu ko defee information bi mu jógee foofu dañ ko def ministère de plan bi mu jógee foofu ñu def ko éducation bi mu jógee éducation boobu la ñu ko def attracère bi mu jógee attracère mu jox ko ministère de l'intérieur comme que ci affaire PS ci nguuru Abdou Diouf nekk nu ci ministre juróomi yoon mais Djibo fu mu mën a ne rek bu ñëwee ci ministre bi
mais lu mu liggéeyal Sénégal yëpp li mu liggéeyal département Linguère moo gën a bari parce que fi mu fekk rek d'amendement ministre bi mu ñëw rek jolof bu seetee rek day signé ñoom ñëpp jàll surtout nag éducation yi nga xam ne jàngalekat yu bari ci jolof département Linguère jël na lu mot ay 200 ak poussière ñi nga xam ne amuñ sax BFM mais moo leen tax ñu nekk fi tey dafay yëkku di nekk fonctionnaire mais bu yàlla weesee juboka ci loxo juboka lañ jaar. kon joona loxom bu baax ci li nga xam ne mooy Jolof ak tamit ni mu ko doon doxalee parce que daw ko waxe mais xam nga juboo homme d'État la juboo li muy def da ko wax kenn am na loo xam ne bu ngeen ko defaatee tamit def la koy wax ne bu ko wax. mais da doon politique tamit xëy na kuy politique tamit boo defee dara gan na tiggal da nga bëgg ñu wax ko de. waaw xam nga juboo gaaw dugg ci politique. moom def ko doon wax sax mu ne sant na yàlla biñ ko génnee PS buñ ko génnutoon PS du def politique dafa foog na affaire administration rek moo am mais bi mu génnee PS 97 boobu sax la dugg créer parti bi 98 boobu moo ko waxal boppam moo ne bu nekkutoon am na sens biñ ko gaawee génni PS bu nekkutoon loolu du xam lan mooy politique du xam nit yi lan la seen bëgg-bëgg du leen xamal dara mais bi mu duggaloo ci loolu la mu ne sant na ci yàlla bu baax a baax bu nekkutoon loolu am na loo xam du fa àgg waaw. kon météo xam naa ne defal na Jolof lu bëri loo xam ne mu ne surtout lim sax waaye mu tam waa Jolof taxawu nañ ko de parce que bi mu génnee parti socialiste wala bi ñu jàppee ne dañ ko doon final dañ ko doon bëgg a néewal doole Jolof yu bëri taxaw nañ ñoom itam wane seen ak mbokk ak moom. waaw xam nga Jolof moom Jolof rek Jolof moom ku ci nekk bugg na morom bi parce que lépp bu ñu amee Jolof lay delloo 98 bi muy am 11 députés yi mais Jolof yi moo jàpp moom mu gañ département Linguère mais mu nekk ko ci boo neageen bu muy dem waa Jolof wax dëgg yàlla gàcce ngaa la parce que am na ñoo xam ne boo léegi xanaa lu leen tàkkaleeg Jubo rek dee mais parti bi mu fi kon nag Jubo moo sosoon parti bi Jubo moo nekkoon parti bi lépp ki nga xam ne ñu doon jàpp yëpp boo waxee ma ne man Jubo laa jàpp waxuñ jàpp nañ IRD de Jubo lañ jàpp kon nag Jubo li mu doon defal Jolof yëpp Jolof tamit ñu ngi koy fay parce que am na moo léegi ñu ngi ci jàpp du ngeen tàggaloo ak Jubo bi dee ñi nga xam ne tamit dem nañ bu ñu bay IRD tamit bàyyiwuñu IRD pour bañ Jubo bàyyiwuñu IRD tamit aussi pour Jubo génne àdduna parce que bëgguñu loolu mais politique moo mel noonu politique moo mel na lalu ndestil foo teg njegenaay rek kenn du la wax ne doo foofu du bopp. alors bi mu taxalee URD yàlla def ci ak ñaan dëgg moom itam ndax xam nga ko doog a door ay élection rek am 11 députés loolu yombutoon nga demoon ba am groupe parlementaire. waaw xam nga Jubo bi muy taxawal parti bi mu waxee fii bu nas dafa départ dem Carñi fi mu fekk baax fi mu juddu ci kër gi bi mu ñëwee ci néegu senga bi ci mbaar bi foofu la toog woo waa Carñi yëpp ñëw ñu ne leen man nag dama génn woon PS toog naa ñaari at maa ngi xalaat léegi nag dama bëgg sos parti balaa may sos parti nag damay ñëw ba fii wax leen bu ngeen ci d'accord moo wax def bu ngeen ci d'accordul ngeen gas fii tey pax ma sool ko foofu kenn dootu ko dégg ñu nekk loo joxoon rek ñu d'accord ko parce que fekk suma benn nijaay ku ñu doon wax Senghor ICBK Ka moo nekkoon responsable PS ci communauté bu Carñi moo taxaw mu ne Jubo loo joxoñ danañ ko dàgg. boobu mu ngi ci PS boobu moom. waaw mu ngi ci PS ñun tamit ñu wax Senghor yow tamit loo joxoñ danañ ko dàgg Senghor ànd ak moom bu mu ñëwee ci IRD boobu lañ ko def responsable IRD ba mu gaañu ci responsable IRD bi nag liggéey bu bari dëggam yàlla macha allah. alors Senghor nan la ko mën a jàppale Tigal Ka nan la mën a jàppale Djibo Ka te Djibo Ka maire génn ci parti socialiste te ku ne xam na ne Senghor moom mooy parti socialiste. waaw mbokk ñun ñoo bokk aussi bokk dëkk bi mu nekk aussi doomi Jolof Senghor nekk doomi Jolof nekk politicien gom Jubo loolu moo taxoon bi ko Jubo defee rek moom xalaatu sax dafa ànd ak Jubo directement. kon ñaawlu ni Djibo Ka génnee ci PS moom Senghor. waaw bi mu génnee ci PS ñaawlu nag kay parce que bu ko ñaawlu wutoon kon duñu ànd waaw bi mu génnee ci PS ñëpp
dañu déglu ndax dana def parti wala du def parti xam nañ bu defee parti rek dañu ànd ak lu ñu am jël. kon ci mbaar moom nga xam ne wax nga ko ci car ñi fa la ñu sosee li nga xam ne mooy mouvement bu wala jamono ji ay mouvement la waaye foofu la ñu sosee li nga xam ne mooy RD. waaw ci bi Juba bi mu ñëwee loolu la wax dafa wax ne daf ko bëgg sos wante bu ko sosee fii ci car la koy waxee waa car yëpp ñu toog mu wax bi mu waxee ba pare bu ñu d'accordé bu demee fii mu maintenir ko bu fekkee d'accorduñ ñu gas tey suul ko du ko def. alors mais naka la ñëwee woon jamono joojule bu waa Jolof bëgg koo jox sax li nga xam ne mooy baat ndax jamono jooju tamit ay kàngam yu mag ña nga fa woon te bokkuñu woon ak Djibo Ka li nga xam ne mooy gis-gis ci wàllu politique. waaw xam nga taa yooyu. dooree ko ci nijaayam docteur Daouda Sow. waaw parce que moom da ko wàcc ci parti socialiste. waaw daf ko wàcc ci parti socialiste. waaye nag yàlla def na waa Jolof yëpp fekk ñu ngi bëgg Djibo xam nañ lan kan mooy Djibo xam na lan lañ mun ak lu munut ci taa yooyu wax dëggam yàlla waa Jolof yëpp dañ ci jàppoon pour Djibo Ka jàll parce que dañu bëggoon Djibo Ka nekk président de la république bu ñuy wax président de la république na jibbi Jolof na jibbi département Linguère bu ñibbee département Linguère na dem Thiarmi loolu lañ ci jubloo. alors moom lan la leen doon dig jamono jooju lay wala lan la leen doon wax da leen doon wax ne dama bëgg a nekk président Sénégal wala dama taxal mouvement bi lan laa ci nar yéen waa Jolof lan laa leen nar a taxaw ëllëg. waaw xam nga Djibo Ka moom bi mu dóoree rek dafa waxoon ne moom dafa bëgg rek président de la république loolu la wax bu mu defee mouvement bi ba ni loolu la ci jublu woon loolu moo tax ñun ñëpp ñu jàpp ci ñu bëgg Djibo Ka nekk président de la république waaw parce que xam nañ ci boobu bu nekkee président de la république ci Jolof lay ñibbi ci Jolof la juddoo Djibo la fekk baax bu jógee tamit Jolof la jëm voilà. moo tax bi mu amee ay député am Abdou Karim Ba ak ñoom Aliou Dia la njëkk a def seen député. waaw xam nga bi mu njëkkee am 11 bi ci département Linguère dañuy wax ne pour olof ñu def Abdou Karim def Aliou Dia. ñun tamit dañoo bokk ak moom sos parti bi wala xaritoo gu yàgg la wala lu ko waral ba mu def leen ay député noonu. waaw xam nga yooyu balaa muy béggee ci PS encore dañu àndoon ak ñoom bi mu génnee PS tamit après ñoom tamit ñu ànd ak ñoom bi ñu ànd ak ñoom nag ñu sos parti bi ñu sosee parti bi nag léegi bu ñu demee élection ñu gagné ñu ne dañuy def ñaari député ci département Linguère bi ñu defee département Linguère bi ñaari député ñu ne nañ ko def Pël ak Olof ñu def Karim Ba ak Aliou Dia bi ñu delluwaatee 98 bi ñu delluwaatee 2004 léegi ñu ne département bi Ablaye Wade fekk moo gagné nekk président de la république wàññi parce que département Linguère boobu la génni mu xaaj département Linguère def département Ranérou ñu ne nag kon département Linguère benn député lay am. Abdou Karim Ba mu nga fare woon ci côté Ranérou bi. waaw léegi nag bi ñu waxee loolu après Djibo defaat Aliou Dia moom kenn mu nekk ci député département bi. mu juróon coow tamit xam naa am na ñeneen ñoo xam ne bëggoon nañu jël place boobu. waaw xam nga coow bi bariwul xam nga lu tax di coow bi bariwul comme que wax nañu Pël ak Olof te Djibo mooy chef de parti bi bu defee Olof ñëpp d'accord ci parce que loolu mooy loolu démocratique. alors tey jii xëy na mu dugg ca bi def deuxième tour yi ci diggante ki nga xam ne kii mooy Abdou Diouf ak maître Abdoulaye Wade tamit dafa dem jàppale ji ki nga xam ne kii mooy Abdou Diouf ndax bu boobaa it duñu wax ne xëy na lan moo ko xiirtal ñu daaxee ko ci PS ba pare mu dem di jàppale Abdou Diouf. waaw xam nga loolu affaire politique li ma la wax rek politique comme loolu ndistel foo farale bopp rek boo wan defee njëganaay da nga farale foofu bopp rek li ñuy wax ne foofu mooy bopp moom ci juboo ci boppam moo xalaatoon mais waxu sax militaires yi danaa def lii def ko déclaré rajo bi mais militaires yi nag comme Baye Fall lañu ndigal rek lañu déglu bi ñu ko waxee ci rajo ñëpp jàpp ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon IRD ñëpp watal Abdou Diouf. alors mais Abdou Diouf dafa mujjoon a daanu Ablaye Wade gañe ko. waaw Abdou Diouf dafa mujj daanu Ablaye Wade gañe ko. alors bi Ablaye Wade ñëwee tamit moom Djibo Ka jàppale ko woon waaye bi mu faloo tamit ñetti at gannaaw ko def na ko ministre. waaw xam nga ñetti at gannaaw bi Ablaye Wade moo ko soxla bi mu ko soxlee waxtaan ak moom tamit dafa delluwaat Jolof am ko bi mu demee mu ne nag Ablaye Wade def ko woo naka jàppale bu fekkee léegi waa IRD waa Jolof d'accord nañ ci moom Sénégal rek moo ko ñor parce que daf ko woo naka dimbali ci Sénégal jàppale ko ci Sénégal comme que Sénégal moo ko ñor léegi bu fekkee d'accord nañ moom mu jàppale Ablaye Wade waa ñoom ñëpp ñu def réunion bi ci département bi Linguère lañ ko defee woon
biñ ko defee ñoom ñëpp ñu d'accord ci biñ ci d'accord nag mu juboo ànd ak Ablaye Wade. alors wax nga léegi ci li nga xam ne sax xëy na moom mooy parti bi am na ñoo xam ne dañ cee génnuñ ci ndax dañoo am problème jiboo waaye xëy na dañ cee génn ak yeneen waaye buñ gisee ci Jolof ni mu meloon ñëpp àndoon ak moom waaye Jolof am ñu bëri léegi ñu génn ci parti URD laata sax muy génn àdduna bu boobaati yow noo koy jàngatee. waaw xam nga affaire politique noo war a mel xam naa ne ñoom juboo defu leen dara URD defu leen dara wante nag nit ki ak li mu bëgg ak li mu xalaat ci boppam ba mu dem mais juboo ka saa bu nit ànd ak moom ba dem boo ko bëggee tudd sax dara wax na bay jàmbur moo xam lu ko génne. Aliou Dia mos naa am ak moom waxtaan wax na lii. waaw xam nga moom Aliou Dia toujours da koy wax parce que mu ne bu gannaaw yàlla li mu am ci loxo jubukaa la jaar wante nag politique nag moo mel noonu léegi-léegi ñu ànd léegi-léegi ñu tàqaloo wante du tere nag mbokk bi mu ngi foofu dëkkandoo mu ngi foofu xarit yi mu ngi foofu. ak meeram yi dem tamit comme Thiagne la ñuy waxtaanee maître Daouda Ka la ñu dooree xëy na. waaw xam nga maître Daouda doom ci juboo la ni ma juboo jure noonu loolu la jubee maître Daouda mais maître Daouda moo xam du ko génne moom tamit affaire politique lay def politique nag yow yaay choisir loolu neex nga def ko maître Daouda tamit Thiagne la bokk comme juboo ka yaayam ak bayam yëpp Thiagne la bokk loolu moo tax maître Daouda moo xam li mu gis boo dem. loolu wañu parti bi ab dema moom génnan parti bi. wax nga cadre. waaw xam nga ñooñu loolu wax naa ko bi ñu defee foofu meeting Thiaroye bi ñu waxee loolu ñu laaj ma ko éviter ma rajo Ferlo FM Samba Gueye laaj na ma ko ma nekk ñun bu fekkee wàññi nañ ñun yëguñ ci dara ñun wax dëggam yàlla yëguñ ci dara mais maître Daouda tamit am na ay mbokk am na ay xarit kon moom tamit day jël wàllam rek comme ñëpp comme que du URD rek moo fa ne. APR nekk na foofu beneen parti nekk na foofu moom bu ñëwee tamit ci APR la dugg mais moom tamit day jël wàllam mais du tere nag mu ngi mel na rek tey. loolu mu jël moo tax mën a tëggal xëy na da ko wàññi doole URD donc ci car ñi. non wàññiwul xam nga mu ngi mel na rek yow tey ma yor ay nag nga jël si nag dénkaane ma ñu nekk rek boo jël si nag yi fukki nag fekk am naa téeméer nag du tere nag yi wëtti. alors bu dee ay maire tamit yu ci mel ni Goriba Birame Sène ñoom itam boobu itam da ngay jaakaar ne ñoom itam la ñu def leen war la wala njuumte moo am wala. waaw man dama yaakaar njuumte la mais wax dëggam yàlla surtout Goriba parce que Goriba moom jiw def ko defoon léppam parce que bi muy ànd ak Macky Sall bi ñu demee palais bu département Linguère yëpp. baat bi Goriba lañ ko joxoon maire yi moom rek moo ci waxoon bi mu waxee juboo ko wax kon nag juboo ko def ko joxoon lépp wante nag seytaane nag bare na doole xaw ma lan la gis wala ban seytaane moo ko dab ba mu génn URD mais wax dëggam yàlla. seytaane daal nga ko jàppee daal. waaw man loolu laa ko jàppee man seytaane rek laa wax moo ko jàpp ba mu génn URD. lu tax yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak jiboo même jiboo bu ci mënta wax tamit yéen ngeen wax ci bu ngeen gisee ñoo xam ne ñi ngi génn ngeen wax ci. waa xam nga ñun wax lañ li ñu mën li ci des moom duñu xeex duñu xuloo parce que jànguñ loolu jàngaluñu loolu duñu xas kenn bu ñu gisee nit ki dem ñu wax ci li ñu mën a wax mënuñ ko am rek dañ koy bàyyi mu dem mais duñ ko wax gannaawam dara dinañ liggéey suñu liggéey rek continuer liñ doon am mais gom nañu bu fekkoon tamit kenn nit rek ku wóor URD la dañ ci jàpp parce que wóolu nañu URD xam nañu URD xam nañ lan mooy URD xam nañ lan mooy juboka taxawaay juboka loolu moo tax buñ amee ñaar yu wóor sax dañ ci jàpp mu ñu mel na ñaari junni la parce que duñ xeeb waaw. alors bu ci mel ni ñoom Mansour Ndiaye moom itam ku ne xam ne diggante moo ko jibo moom itam mu génn ci parti bi. waaw xam nga Mansour Ndiaye ñoom 2012 bi gouvernement bi daane boobu lañ dem am na ñoo xam ne gouvernement bi lañ gom yaakaaruñu woon jibo dana delluwaat ci gouvernement bi. xanaa loolu la mais man gisuma leneen li nga xam ne jaral na leen dem mais nit ku nekk nag ak xalaatam ak xelam waaw. d'accord wax nga bi ñuy door ne parti bi ñu ngi ko taxawale ci biir car ñi mais tëggkat tey bu ñu ni demee ba naan xëy na parti bi dafa demoon ba ay jamono dangeen ko xaw na def parti mbokk bëgg ko mbokkoo yéen ñi gën a jege jiboo rek yéen a cay wax boobaati ndax duñu politique bi dafa xaw a des. non mosuñu loolu am loolu parce que. secrétaire général adducé am mooy Achid Sow de àll la dëkku Thiaroye ñun ñu ngi sant ka
moom mu ngi sant Sow xam nga moom dëkkul Thiargny bu nekkoon te affaire mbokk kon ñun ñooy nekk adducé Djibo Ka mais Djibo Ka musut nangu ci affaire parti politique mbokkam na ko jéggi ñeneen la doon indi ñu jéggi parce que bu nekkutoon loolu Xaali Ñaan du jiitu xam nga boo gisee loolu am na lu tax Fatick Gassama yi am na lu tax kon nag nga xam ne Djibo républicain mais homme d'état moom musut nangu li muy def ci politique ay mbokkam sekk ko ñu ngi koy sekk pour jàppale ko mais bu fekkee ndomba tànk di koy jox jàmbur yi waaw. ba ci jeegaan seen tamit. waaw bu ci jeegaan seen xam nga gis nga affaire bi ni mu demee kon na nga xam ne Djibo moom ñëpp la doon yemal surtout nag mbokk yi nag am na loo xam ne diggante nit ak mbokkam nag loolu moom xam ngeen ku nekk am na mbokk am na dëkkandoo xam na lu ci ne wante leneen li nga xam ne mooy feeñ nag ci politique bi nag loolu moom da koy jox jàmbur. alors dañu gis ne politiciens yu bëri tëgg ka daanaka ay ministre nekk nañu ko waaye daanaka seen diwaan boo fa demee duñ fa def dara duñ fa taxawal dara commencé nañ ko mais ba Thiargny ba Daara Djibo Ka fàttewu ko. waaw xam nga Djibo Ka dafa amoon nu mu mel moom moo ne bu ko neexoon Thiargny di nel na bari wante nag bokkut gannaawam ñu ngi xas Thiargny parce que lu mu fa def dañuy wax ne Djibo Ka sàccana def na ko Thiargny loolu moo tax lu ci bari mënoon na ko def wante defu ko. mais li mu am na ko def Thiargny tamit. waaw am na lu mu def Thiargny parce que Thiargny forage bi Djibo Ka moo ko def courant bi Djibo Ka moo koy def armée yi mu tabax foofu moo ko def juma bi ñu fi def moo ko def léegi piste bi moo ko def yëpp ci loxoom la jaar lépp ci mbaaxam la jaar kon nag Djibo Ka leneen li nga xam ne mun nañ ko wax ak lu ñu mënul wax def na ko Thiargny loolu moo tax waa Thiargny yëpp képp kee xam ne Djibo Ka bi mu génnee àdduna ñëpp ñëw nañu xaaruñ Thiargny de daf ñu ñëw bu Dakar fekk ko fii fekk tamit denc bi. muy wane cofeel gi ñu am ci moom ak lam leen liggéey loo xam ne xëy na li nga wax léegi am na loo xam ne sax kenn mënut a wax ci biiram mbokk la. waaw ci biiram mbokk la kenn mënu ko wax parce que am na da nga xam ne Djibo Ka li mu doon defal waa Thiargny ñi nga xam ne àndut ak moom politique sax dañ doon ñëw fii ci kër gi ut lu ñu am mu defal leen fekk àndut ak ñoom politique bu nekkoon politique du leen defal lu tax mu defal leen affaire mbokk ak dëkkandoo di doon defal nit rek di yàlla tax te aussi saay boo ko waxee sax dalay meral dalay wax ne nit balaa nga koy defal ku la bañ ngay njëkk defal ba pare nga mujjee ki la bokk. mais bu dee maître Amadou Ka moom itam génnam ci li ngeen ko yóbboo Daara xëy na li ngeen ko diggéen loolu lépp jafe-jafe am ci boobaa moom itam ab génnam noo koy jàngate. waaw xam nga loolu yëpp yàlla rek moo koy dogal parce que moom buñ koy delluwaat Daara mu jóge Gassane tamit dafa amoon li ñu xalaatoon li Djibo Ka xalaatoon bëggoon parce que dafa bëggoon maître Amadou Ka nekk maire Daara wante lu yàlla tuddul moom kenn mënu ko def parce que maître Amadou Ka bi muy delluwaat ci ERD boobu bi mu ñëwee fekk ñu ngi liggéey ERD bu mu taxaw mais bi mu ñëwee moo nekk député am na lu tax li nag du ma ko wax ci rajo bi waaw kon nag loolu tamit du yàlla dogalu rek kenn mënu ci dara mais du caagee nag na delluwaat Daara pour mu xëy na ay calcul la wala dafa am keneen koo xam ne dafa ñëw gan jaxase calcul carte gi. non xam nga loolu calcul la woon rek ndax ERD parti ERD ku ci bokk nekk maire Daara loolu lañ calculé woon bi ñu demee nag amut yàlla dogalu ko mais jéemoon nañ ko mais yàlla dogalu ko wante kon nag delluwaatu noonu kon maître Amadou Ka pour mu perte Daara dañu ko delluwaatu pour mu jël Daara loolu moo taxoo xalaat bi lépp ñun ñëpp ñu jàpp ci mais yàlla dogalu bu fekk yàlla mooy dogal bu fekkoon du loolu mais kon Djibo Ka nekkan président de la république waaw du yàlla dogalu ndax kenn mënu ci dara. alors tey jii xëy na ñu wax li nga xam ne moom mooy ci ak nelawam feebaram yëgoon nga ko. waaw feebar bi xam nga feebar bi nit yëguñ ko parce que Djibo yàlla def ko suturaal ci àdduna bi mu feebaree tamit jabaram moo ko yóbbu bi mu entré kenn yëg ko feebar bi yàggul mais bi mu gaañoo lañ ko yëg mais man yëg naa ko wante waxuma kenn. yëg nga feebaram. yëg naa feebar bi mais waxuma kenn nit doomi aadama waxuma ko. mais xëy na ñëw nga taxaw ko. waaw xam nga feebar bi man dama foogoon rek comme feebar yi nga xam dafa oyof parce que feebar bi dem na entraîné nekkan foofu du ma juróom benn fan mu ñëwaat fii
ay ñaari fan après mu delluwaat bi mu delluwaatee nag bi ma ñëwaatee fii delluwaat bi moom yëguma ko parce que bi ñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy foogoon ne Somone la ne mais nekk mu ngi ci clinique bi mais jabaram moo ko suturaal wax dëggam yàlla jabar ku baax ki nga xam ne daf ko suturaal mooy kumbaka ba mu génne adoon bi mu génne adoon la ko doog a wax ci sobe yi ñu ñëpp ñëw fekkee foofu man sax meroon naa mais bi ma demee bu seetlu bu baax a baax mu xam ne li mu def loolu moo gën parce que ay kilifa am na kilifa bi nga xam ne bu dañu bañoon mu nekk fii ñu yëpp yëg feebaram ñu ngi wax ndeysaan kenn yëgu ko waaye nag kumbaka ñu ngi koy ñaanal yàlla li mu def yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla suturaal aussi li mu def parce que kontaan nañ ci encore. li ci meroon mooy lan en tant que mbokku Djibo mu feebar ñu war la ko wax nga ñëw taxaw ko. waaw xam nga man li ma mer bi mu gaañu lu taxoon ma mer rek tuuti li ma ko yëgul rek parce que maa ngi fii ñëw naa fii lundi altine talaata aralba alxamis mu gaañu comme que ñëw naa fi boo gisee ma mer ci tuuti rek mu wax ma rek c'est papa feebar na ma yëg feebar bi xam naa du ma ko wax dara du ma ko wax kenn waaye nag bu ma ko waxoon tamit su ma xel mën a dara rek saa yi bu demee tamit xam ne yàlla moo ko dogal lépp tamit yàlla moo ko dogal waaye nag nit ak mbokkam noo ko jegee rek bu dara amee rek il faut sa xel bi ñaaw. loolu moo taxoon mais xëy na du yow kese wala yéen ñëpp kenn yëg ko ci. non xam ñun yëguñ ci dara mais lépp ci kumbaka la kumbaka li mu def moom ñun li ñu meroon yëpp bi ñu xalaatee rek sant nañ ko ci ñaari fan première fois feebar bi suturaal na ko kenn yëgu ko. waaye moom bi mu génnee àdduna wax na leen moom soxna si Djibo kumbaka li nga xam ne moo waroon dëgg-dëgg mu bañ a wax xibaar bi ba ñu di ko dégg. waaw xam nga loolu rek da koy suturaal rek li ma la wax rek Djibo kilifa la am na ñoo xam ne am loo xam ne buñ ko déggee taskat kabaar yi ñëpp dañuy wax ne Djibo Ka feebar na loolu la xalaatoo moom tamit bu suturaal ka bu yàlla moom ko. mais tëggkat xëy na li nga xam ne lii ñu bëri ñi ngi koy laajte ba ma ne xëy na damay dalal tëggkat ci li nga xam ne mooy pencum Jolof ñoom li ñu jàpp mooy ne lan moo tax Djibo Ka ni mu toll ci réew mi ni mu toll ci Jolof ñëpp bëggoon ko teg ay gët wala ñu taxaw ko ba jébbal ko suñu borom ñu denc ko fi nga xam ne mooy Yoff fii ci Ndakaaru. waaw xam nga boo gisee ñu dencoo ko fii Yoff Djibo moo ko wax parce que soxna biñ ko laajee ba dañ koy denc fii. ñun ñëpp affaire bi naqaral noonu waaye nag biñ ko laajee comme que moo mujj ak moom mu ne moo wax ne bu génnee àdduna bu mu sonal kenn nañ ko denc fii Dakar comme que nag wax na ko ci dundinam loolu rek lañ mën a jàpp aussi ñun dañu nangulal ko mais bi ñu demee nag boo jëlee ko ci morgue bi yóbbu ko ci bàmmeel bi dencoo ko sant nañ ci yàlla bu baax xam nañ denc fii bi baax na lool. waaw xam naa ne rek fii moo gën a am sécurité waaw fii moo gën a am sécurité loolu moo tax li mu nekkee jigéen li mu xalaatoon ak lu affaire bi nu ñu jëf meroon yëpp waa Jolof yi ñu ñëwoon tamit meroon nañ mais bi ñu demee keroog denc bi ak place bi ñu ko def rek wax dëggam yàlla li ñu jàppoon yëpp bay nañ fekk nañ ci kumbaka ak li mu wax. mais tey tëgg ka xëy na nit ñi danaan ana Djibo ana Yoff Djibo daan moo ko boole Yoff ay maamam xëy na ay papaam ay nijaayam yëpp ñu ngi leen denc fi nga xam ne mooy Jolof moom ñu denc ko fii xëy na wax na ko soxna si kumbaka mais ndax kumba gënu leen a leeral lu tax mu tànn ñu def ko Yoff. waaw xam nga nit ki moom fu mu génne àdduna rek foofu lañ ko war a denc sax leneen di moom cosaan la rek mais nit ki fu mu génne àdduna rek yàlla dafa wax ne foofu lañ ko war a denc parce que foofu la ko yàlla def fi ko yàlla def nag ñun tamit gëm nañu yàlla ñu def ko fi ko yàlla def. mais jolof yu bari gis nga ne meroon nañ ci lool te ñu ngi leen doon laaj tamit yéen lan moo waral lii. waaw xam nga jolof yi ñi meroon yi keroog bi ñu fekkee denc bi rek mer bu ñi ci bari mer bi génne parce que place bi ñu ko dencee ak fi ñu ko dencee ak ni mu amee sécurité ku mel na Djibo Ka kilifa bu mel na Djibo Ka fu ñu koy denc dañ ko war a denc fu am sécurité fi nga xam ne wóor na aussi parce que jamono bi moo mel na. waaw xam naa kon liñ ci la ci waxtu juróomi moo ci des tëgg ka tey jii dem na njaboot gi mu bàyyi tamit yéen ñëpp yéen a ngi ci taxaw. waaw xam nga Djibo Ka dem na mais mu ngi mel na Djibo Ka demul parce que li mu liggéey ci Sénégal ak li mu liggéey ci Jolof ñëpp dana ko jëriñoo leneen li mooy ñun ñàkkuñ buy ñàkk mooy madame Ka moo ñàkk parce que tey dañuy doon wax papa mama
papa dem na mais maman moo nekkaat papa nekk maman ñun nag fi mu nekk nii li ñu doon seetlu ci Djiboka ak li ñu doon dem ci Djiboka ak li ñu doon ut ak li ñu doon waxtaan yëpp ci Coumba lañ ko jëmale te xam naa ne mun na ko parce que jigéen gu mun góor la Djibo lu mu amoon wóor ki ak lu mu baax baax yëpp bu nekkutoon Coumba kenn ku nekku ci kër gi wante nag ñu nekkoon ci kër gi li mu njabootoon Coumba moo ko doon njaboot Coumba mu ngi dund ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na yàgg ci suñu kanam mais ñun moom ñàkkuñ mais wéer nañ nag mais ñàkkuñ. alors njaboot gi tamit gën nañoo xamante mbokk gi taxaw nañ ngir tamit lu jëm ci wàllu parti bi tamit li mu fi bàyyi ñu taxawal ko. waaw loolu xam nga Djiboka benn doom bu góor la am tudde El Hadj Ka kooku laa tudde sama doom bi mais El Hadj Ka xam naa nekkutut xale ku am ñeent fukki at ak ñeent nekkutut xale mais nekkut politicien nag moom bi mu jógee fii mu nga am 15 ans léegi bitim réew la ne mais waxtaan nañ lépp la nga xam ne li papam wàccu ci ay nit ay xarit ay mbokk na ko toppatoo parce que njëriñam la rek mais mënut def li Djiboka defoo mais na jéem jëmbul sax mu def lu ko gën parce que dañuy wax ni bu ñu waxee moo gën papam nga mer mais gën sa papa moo gën nga bañ a àggo sa papa loolu moo gën. d'accord xam naa li ñu ci doon ci waxtu jeex na mu waraloon waxtaan wi li ko gën a sab jëm ci wàllu Djibo Leyti Ka ak jaar-jaaram ak taxawaayam waaye tey jii tamit gis nañu daal Djibo lépp loo xam ne war na koo def rek defal na ko Jolof defal na ko réew mi ba tey dem na kon war nañ ko def royukaay. waaw xam nga Djiboka moom képp ku jolof képp ku sénégalais war nga def royukaay parce que Djiboka musul dugg ci nguur ñu jox ko poste buñ ko joxee poste bu kenn xamul poste bi tamit ñëpp danañ xam. bu jógee foofu ñëpp danañ xam ban mooy poste bi poste yu bari kenn musul leen xam mais Djiboka moo tax ñu xam Djiboka musul génnee aussi bu ñu audit ko Djiboka saa bu génnee rek loo xam di seet kon nag Djiboka jullit la jàmbaar la ku déggu la musul bëggoo alali jàmbur moom ñàkkam la doon liggéey dem na dara topp ko du dul Djiboka dafa baax dara topp ko du dul Djiboka jullit la dara topp ko du dul Djiboka ku laabeer la dara topp ko du dul Djiboka toppatoo na Jolof te liggéey na ci Sénégal parce que homme d'état la ñaar ñoo desoon fii homme d'état mooy Djiboka Tanor Djiboka dem na Djiboka nag li mu xamoon ci Sénégal ñëpp moo leen gën a xam Sénégal parce que moo jege woon Senghor li mu Senghor bàyyi woon yëpp ci la ko Djiboka la doon ne bu loolu la waxoon sax mu ne xam-xam Senghor ku mu ko joxut doo xam parce que moo ko bindal livre bi bàyyi ko fii lépp moo ko yoroon secret bi yëpp moo ko yoroon en tant que attaché de cabine 5 ans. alors tey jii Jolof nam Djiboka nekkoon ministre de l'intérieur tey jii doomu Jolof ñu defaat ko ministre de l'intérieur di Aly Ngouille Ndiaye booba tamit ban gis nga ci am sant yàlla. waaw loolu sant yàlla la xam nga comme Jolof ñàkkut comme que Jolof ñàkkut Djibo demoon ba dem ministère de l'intérieur après ñu defaat doomi Jolof ministère de l'intérieur keroog si sarax si wax naa ko ma ne Aly Ngouille Ndiaye nga góorgóorlu ma ne koo Cheikh day jaaxaan parce que tey yaa ne Jolof yàlla yow la yàlla def fii nga nekk aussi ministère de l'intérieur fii Djibo jaaroon mais dañu bëgg nga jaar fa parce que Jolof loolu def dañu bëgg waa Jolof gis seen bopp mais loolu moo tax ñu ni tamit lu ñu ñàkk tamit Djibo dafa jeexal dem mission am dafa jeex ñeneen ñu ngi fii di def mission Aly Ngouille Ndiaye nag yàlla moo ko def fii tey ñun defuñ ko mais yàlla moo ko def mais yàlla bi ko def na yàlla na yàgg fi moom tamit na taxawal Jolof bu ëllëgee bu jàllee tamit ñoom tamit ñu wax ci moom ci affaire Jolof waaw mu am résultat bi nga xam ne lu ëpp li Djiboka def mais bu ñu amee rek Jolof day naat ku ñëw rek def jéem a def li Djiboka def rek Jolof day naat. ndax yaakaar nga ne tey ñi nga xam ne ñoom la fi Djiboka bay war nañoo mën a topp ci gannaaw moom Aly Ngouille Ndiaye donte ne Ibrahima Ndiatta Ndiaye xam naa ne ñàkk ne xam nga ko àndoon na ak yéen ci URD tey jii ndax ñoom mën nañoo taxaw ànd ci gannaaw wala. xam nga man xamantuma ak Aly Ngouille Ndiaye sax man Ibrahima Ndiatta Ndiaye laa xamoon ñu ñoo àndoon ak URD sama doom rek la doon wax mosuma tudd sama tur sama doom rek la doon wax yàlla def na man xam naa Aly Ngouille Ndiaye mais xamante wuñ xam ak xamante bokkut léegi li ci des mooy loolu moom ci kanam la ne loolu moom soo mën a wax dëgg yàlla waaw. ñu bëri nga tàggu ñu doon déglu ci Jolof Actu ak Ferlo FM tëgg.
waaw daam jërëjëf kontaan naa li nga ñëwee fii tey laaj ma affaire jaar-jaar Djibo Ka wax naa la ci li mu ci xam mais lu mu ci waxut tamit xanaa dem ko fàtte wante wax naa lépp li nga xam ne moo war wante nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp bi nga ma fekkee fii Almadi kër Djibo Ka yaa ngi may laaj li nga xam ne xam naa ko maa ngi koy wax léegi maa ngi sant waa Jolof maa ngi sant département Linguère maa ngi leen di wax ne nañu góorgóorlu ñi nga xam ne ñoo nekk tey fii mooy premier Aly Ngouille Ndiaye moom mu nekk ministre de l'intérieur Samba Ndiobé def nañ ko directeur général mais maître Ka mu ngi fi Amadou Ka ñoom bu ñu ŋànkee Jolof lañ dëkk bu ñu ŋànkee Jolof jumbu li Djibo defoon yëpp ak li mu waroon def yëpp li mu defutoon danañ ko mën a mottali waaw nañ ci góorgóorlu nag jàpp lan mooy Jolof ñu xam ne ay Jolof lañ Jolof nag du tànn tey boole ñëpp. ñu gërëm ko mbokk yi sant ko baax mu nekkoon Birame Doula Ka ñu gën ko xamee ci tëggkat di doom ci ndem si yàlla Djibo Leyti Ka ñu doon waxtaanee moom Djibo Leyti Ka ak i jaar-jaaram mu nekkoon seen émission pencum Jolof gërëm ñi nga xam ne ñu doon déglu wet di ñaanal monsieur le ministre Djibo Leyti Ka yàlla woyefal suuf ci kawam waaye it ñaanal ko bu baax mboolem li nga xam ne liggéey na ko fi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci langue politique ci Jolof ñu teg fa mu tegoon tànk moom Djibo Leyti Ka gërëm leen sant leen Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sakku si yéen di leen jox dox daje beneen jamono ak beneen gan jàmm ak jàmm. nafsin saikatul mawti fitanu kala ferlu wurde ma fer men kade maji dum non wadde kulen Allah min tani uli Allah sabo